solution ba agsi na xel yépp dal na miel jàmbaar moo dalal xel yi mbokk mi da ngaa yàgg di wër garabu kàttan mani lépp leer na yaakaar agsi na ak waa Nasrul Muminina garabu gàncax ñi nga xamante ni produit bio naturel 100% mooy seen yëf Nasrul Muminina moo leen indil miel jàmbaar mbokk mi mani li ko tax a jóg du lenn lu dul wàllub kàttan néew kàttan boo ko amee jàppal ni sa garab goo ngi nii buy dem faneen agsi nga miel jàmbaar di garab gu baax loolu te efficace si wàllub kàttan ak lépp lu la gàllankoor si wàllub kàttan moo xam dañ la takk xala wala rab jàpp la wala nga am tawat yaram dafay traité mbooleem tawat yi dal góor si wàllub sëy dafay dimbali jigéen bu baax a baax si wàllub plaisir mbokk yi loolee mooy miel jàmbaar ñu liggéey ko si lem petit cola jingeer huile d'olive huile xorompolé ginseng cannelle moo ñaale ko nag ak lenn si ay aaya alquranul karim mbokk dama ni lii dara gënu ko wóor 100% naturel amul benn effet secondaire ndax nag dañ ko liggéey si anam yu jaar yoon produit la bu ñëpp nag mën a jëfandikoo mag ak gone góor ak jigéen disponible nañu saa su nekk ñoo ngi Touba ak Dakar woote leen gaaw si 78 445 04 79 78 445 04 79 miel jàmbaar daal mooy waaja ndax nag ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàllub sëy. ndeysaan lu doy waar te daw yaram lool ci noonu nag la Lamine daal di faatoo bi mu ñàkkee bakkanam ci anam boobu mbokk yi ñëw fekk ko fa nekkoon na lu rëy lu tiis lu kenn mënul woon xalaat jooy yi ak yuuxu yi bari woon na ci kër ga lool seen yaakaar tasoon na lool doon nañ caali ca bis boobu jigéen ña doon yuuxu ku ci mel ni Mama Khadija ak ki nga xam ne moom mooy jabaru Issa ji ak jabaru Mor di wax naan ñoom ana lan lañ def yàlla ba tax yàlla daal tegale leen naqar yooyu ci ay bis yooyu te buñ fàttalikoo de lu jiitu loolu di xew yàlla defal na leen bànneex ndax seen mbokk moomu di SK doon takk soxna ñu solu ba jekk nekkoon ci mbégte ak bànneex sunu borom itam tegaat leen nattu muy xew-xew boobu xew-xew bu kenn mënul woon xalaat ndax nu mu méttee woon. Lamine ñàkk bakkanam Issa mag ji comme d'habitude rek noonu la ñu jëlee néew bi yóbbu hôpital mu taxaw rakkam bi nga xam ne moo génn àdduna ci ay jooyu métti noonu la ñu taxawoo lépp ba jébbal ko boromam ba ñaanal ko saraxal ko comme niñ ko defalee woon jabaram ci lu yàggul rek jabaram bi nga xam ne bi mu faatoo nekkoon na lu tiis lu métti woon waaye moom Lamine sunu borom mi dogal na mu dem ca boromam fekki jabaram mu nekkoon lu tiisoon lool ndeysaan dund gu métti Lamine mi amoon soxna ba soxnaam tollu diggante mu doon yaakaara fondé famille te yàlla ñëw nag dogalam moom ak soxnaam ak doomam yépp dem barsàq jiitu ji ndaxam léeg-léeg sax lu mel noonu dina faral di am lu ci ëpp ci lakk wala ci accident oto boo xam ne dafa yeb benn couple boo xam ne dañoo ànd ak seen doom jabar ji tollu diggante wala sax ñu nekk seen kër maaraditaali lakk daal di am loolu yëpp sunu borom moo koy dogal te moom rek moo xam lu tax mu dogal ko ndax mooy buur bu màgg moom sunu borom tabaaraka wa taala. est-ce que xew-xew boobu bi am fekk na ko mu nekk tournée internationale ci jamono yoo xam ne kotom ak audience am moo ngi yokk loolu moom est-ce que jamono bi mu marié ba pare daal buzz bi gënoon na yokk ni ki noonu itam mu génnewaat beneen single boo xam ne daf ci rendre hommage baayam di ci woy li nga xam ne itam mooy mbokk mu nekkoon loo xam ne ay mbokkam rafetlu woon nañ ko mu xewoon ci diggante bi jabaru Lamine bi gaañoo waaye bi Lamine gaañoo moom bi mu ko yëg àddunaam yëpp dafa tukki woon ba tax na tournée boobu daf ko mujj annulé donte lu jafe woon la bi mu annulé tournée boobu ñibbi si Sénégal ñëw ci wetu ay mbokkam di leen nemmeeku nit ñi ak wax ji bari lool ñu naan ci est-ce que de mbokkam yii de dafa mel ni xew bi jigu leen ku nekk ak la ngay wax am ñuy wax sax ne est-ce que moom ak yaayam ñoo liggéey mbokkam yi ba natt yi ak musiba yëpp di dal seen kaw ñenn ñi dañuy wax rumeur boobu te dara leeru leen ci xam nga doomu aadama yi rek dafa am ñu sunu borom bind yàq rek la ñuy def yàlla bu mu leen bindee ba pare seen xel yi du xalaat mukk lu rafet mbir mu am rek lu ñaaw lañ cee xalaat te itam dinañ am sañ-sañu ak fitu di ko génne seen gémmiñ wala nañ ci yàlla musal ndaw musiba bu rëy ndax loolu rek bàkkaar bi kenn xamul nu mu toll sos nga jaxase nga ñaawal nga tey fen nga muy yu bari yoo xam ne danga ko boole
ci waxal nit loo xam ne dara wóoru la ci noonu nag la ñu woyalee woon seen nekkiin ginnaaw métit boobu ak tiis boobu. Mama Khadija jamono boobu moo ngi doon waaj ngir marié wu ak waayam jooju, waaye loolu yëpp mënu woon nekk ndax xew-xew yi nga xam ne daloon na ci seen kaw, muy jabaru Lamine ji ak Lamine ci boppam. ki nga xam ne mooy jabaru Issa ji moom ba Lamine gaañoo ba léegi àndatul ak sagoom, dafay jooy rek. Issa di ko naan ko noppil te nga muñ, ndax Lamine man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, mënoo am lu la metti ba gën ma ko am te maa ngi muñ, waaye léegi xamatoo looy def ak looy wax ndax dese Lamine bi. moom moo ko gën a yëg, moo ko gën a métti lu sax ñi nga xam ne ñooy ay mbokk Lamine, waaye lépp rek dafa am lu ne ci biir loo xam ne mooy dagg xol bi, moo koy gàccaloo, di ko tiitloo, di ko jaaxleloo, ba tax des fois sax day génn dem seen kër nekk fa ab diir ba xelam dal mu ñëwaat, waaye mënta dund ak loolu. bu ñëwaatee ci kër gi daal bu xoolee néeg Lamine wala mu gis dara lu bokk ci Lamine rek àddunaam day tukki. bi Lamine gaañoo ba mu mat ay bés, ndeysaan dese Lamine des na seen biir xol ak jabaram ji, loolu duñu ko fàtte mukk. ba tax na néeg boo dugg ci kër gi rek di nga fa fekk foto Lamine ak jabaram ndeysaan, ndax loolu rek lay am ci luñ ko mën a fàttalikoo ginnaaw bàmmeelam ak di ko ñaanal. waaye jigéenu Lamine boobu nga xam ne moom la Lamine bëggoon a dimbale te mu doon sëy ci kër famille bu doy waar boobu, jigéenu Lamine boobu dafa mujjoon dof ndeysaan, maanaam dafa mujjoon taqali ko sagoom, ndax moom itam la mu doon dund ci kër famille boobu dem na ba mënatu ko woon muñ, ba mu gis fa yeneen ak yeneen yoo xam ne yu yéeme la, waaye loolu bokkul ci histoire bi moo tax ñu génne ko ci, waaye mujj na taqali ko sagoom ndeysaan, dof carrément. waaye yaay jigéenam boobu moom mujjoon naa ñëw ci kër ga, ñëw jaale si Lamine, jooy waa kër ga wax leen diggante Lamine ak doomam boobu ni ñekkee woon ay xarit ak ni ko Lamine doon bëgg a jàppalee ndeysaan. ci noonu te atelier bi nga xam ne Lamine amoon na ko itam ak booyam yooyu ñoom ñëpp ndeysaan ñëwoon nañ ca kër ga ginnaaw bi Issa waxtaan ak ñoom delloo bàyyi leen atelier bi ñu continuer di liggéey, yenn matériels yi ñu jël ko jaay ko def ko li nga xam ne mooy ay saraxe ko ngir Lamine fa mu nekk suñu borom dolli ko li nga xam ne mooy ay yërmande ak njéggal yu yaatoo yaatu. Issa jamono bu nekk rek dafay taxawaay bu rafet, lu mu gën a rafetee rek mu defee ko noonu, boole ceeg jaaxle lool nag, jaaxle trop, ndax li xew seen kër daal jaaxal na ko. tàmbalee ko ci problème mu Mama Khadija yi ak melokaanu baayam ak bi baayam di génn àdduna ak tàntaam boobu nga xam ne dafa jékki-jékki daw yuuxu ba tey kenn gisaatu ko. tàntaam boobu dañu koy wër ba sonn waaye kenn mënatu koo teg bët, te xam nañ ne carrément fa mu nekk moo fa bàyyi boppam, waaye bëggatul nit gis ko. ba daw gi muy daw famille boobu tax na kenn mënatu koo teg bët, mu nekk ca leneen. moom Issa doon na wax ki nga xam ne mooy SK ne ko dama bëgg nga dimbale ma ci benn mbir boo xam ne daal yittal na ma lool, ndax sama bopp dafa jaxasoo. ginnaaw boo xamee ne woolu na SK daal ni ñëw, ndax SK ndeysaan ak lu mu siiw lu mu nekk célébrité dafa jox cër lool ay mbokkam, ay doomu baayam, ba tax na surtout Lamine mi nga xam ne mooy seen mag, fu mu ko Lamine woowee day ñëw. bi ko Lamine wooloo ba mu ñëw, moom Lamine woolu ki nga xam ne mooy Mor, ñoom ñett yi nga xam ne ñoo ci mag ñoo def benn réunion waxtaan ci li nga xam ne moo xew ci seen biir famille. ndax ki nga xam ne moom mooy jabaru Lamine ji deewam gi xawoon na leen a yéem lool, te itam ñoom seen xol mu ngi yëg ne daal yaa quelque chose loo xam ne ñoom xamuñu ko, ndax doomu aadama moo mel noonu dafa fort, doomu aadama dafa fort lool. te kër gi boo fi nekkee dafa mel ni dafa am lu ne ci kër gi loo xam ne kenn xamu ko, maanaam daal du ñu nekk à l'aise 100%, dañuy sentir ne daal yaa quelque chose. surtout Issa jamono bu nekk rek xew-xew bu am rek dafay mel ni daal dafa am lu fi nekk loo xam ne lu ñu war a génne la, waaye loolu mënu ñepp gémmiñam wax ko. bëgg na xam na ne daal am na lu ñoom lu ñu xamut loo xam ne daal doy na waar te xamuñu lan la. waaye moom Issa bi mu wooloo SK waxtaan ak moom ak Mor ne leen daal dañoo bëgg sottante xalaat, ndax sama papa jamono bi nga xamee ne feebar bi daaneel na ko, guddi googu nga xam ne daanaka wér na mën a wax normal, te mu waxoon ak sunu tante boobu nga xam ne nit ku baax la. sunu tante diw dafa nekkoon ku baax koo xam ne ñun ñoo ko tànnoon ba andi ko, ndax mook sama papa ay mbokk lañ te ñun benn famille bi lañ. waaye dañoo gis ne amul borom kër ndeysaan, te mook sama papa itam for naa ci weewu bay ne amoon na lu doxoon seen diggante ci ab relation. te suñu papa it gisoon nañ ndeysaan ni mu tumuraanke woon ginnaaw ba suñu yaay gaañoo, ba tax na ñun ñu doon ko jàppale andil ko.
suñu tante boobu xamuñ ko dara ci lu bon ak ci lu ñàkk fayda ci lu baax rek lañ ko xam waaye bis boobu la mu def nekk na loo xam ne ñun war nañ cee taxaw seetlu boo gisee moo la est-ce que pour nga jàppale ñu moyen bu ñu mën a am comme yow suñu borom may na la kàddu ci réew mi nga def effort ba suñu tante boobu ñu mën koo trouver gis ko buñ ko gisee bu fekkee dafa am feebaru xel wala dafa am lu ko suñu bàyyi wax te xamuñu ko mu wax ñu ko ñu xam ñun daal jaaxle nañ trop ndax Lamine barki démb bi muy gaañu ay naqar ak ay jooy la am ba di mu faatoo Lamine mu jógee nangutu la wax kenn est-ce que Lamine amul lu mu xam moom lu mu war a wax te waxu ko te ñun xamuñu ko lan moo xew suñ kër gi daal jaaxle nañ ci trop. noonu est-ce que daal di yëngal boobu bi ndeysaan moom itam daal di yërëmtalu lool ci wax ji nga xam ne Issa wax na ko mu daal di jooy mu jël loxo bi teg ko ci mbagg ki nga xam ne mooy Issa ne ko grand frère dama la bëgg a wax benn affaire nga dégg ko gis nga fi àdduna bu jàpp ne dara yomb na man mi nga gis nii jamono yi ci ginnaaw laataa may àgg fi ma àgg nii dund naa ay mbir yu métti yoo xam ne am na yoo xam ne sama yaay bi ma jur sax mënu ma koo wax te boobu affaire ku ma jine lay wax waaye moom Issa xalaatul benn yoon ne moom ak famille bi ñoo bokk benn problème moom kumba jine la waaye ñii itam seen problème kumba jine la waaye xalaatul ne kumba jine wa agsi na ci famille bi moom dafa foog ne kumba jine ñoom ñaar kese la moom ak kumba jine kese la ndeysaan loolu la Issa jàpp ba tax na xalaatewul foofu waaye moo ngi leen di wax ne leen rek problème ñëpp ko am waaye nag li nga xam ne moom moo ci am mooy bu la am leen lu ngeen xalaat suñu papa nit ku baax la woon ku bëggoon njaboot la seen yaay itam d'après li ma sama yaay wax ku baax la woon ku baaxoon la fi amul dara lu fi ñaaw lu ñu war a nëbb wala lu ñu war a xam leen daal moo am mooy lii am ni ndogalu yàlla la parce que kii jabar ji dafa amoon cardiaque boobu moo ko daaneel amaana Lamine mbaaxam ak yërëm gu mu yërëm jabaram moo ko def ay problème ak ay jafe-jafe ba ni mu faatoo te ju bëri dañoo foogoon dafa xaru ba léegi defuñu autopsie xam ndax xaru na wala xaruwul lépp dañoo bàyyi noonu mu sedd kon li ëpp solo daal mooy nañu taxawaat ci njaboot gi suñ rakk yi ñu fi desee ñuy jàppale leen taxaw suñuy soxna ak suñuy njaboot ba gën a dund bu gën a teey gën a neex te duñ am benn jafe-jafe waaye li passé moom passé na mënuñ cee toppaat ba xam ci lenn waaw ndax sama tante boobu suñu tante boobu soo ko wooloo woon ba mu ñëw itam nga gis ko amaana la nga koy laaj du nekk lu gën ndax loolu digganteem la ak suñu papa donc loolu ñun suñu yoon nekku ci nañ bàyyi noonu Mor daal di confirmer li Issa wax dëggal ko ne ko Issa li mu wax dëgg la nañ bàyyi noonu jarul topp dara waaw affaire bi métti na trop mais nag yàlla moom mooy dogal donc nañ bàyyi lépp mu sedd kon baax na Issa itam daal na am xel mu dal xelam dellu si moom it jaaxle woon na bopp bi jaxasoo woon na waaw li xew yëpp daal jaaxal na ko noonu ci la ñu daal di tàmbali nag di gën a focus ci seen ay rakk tàmbalee ko ci maman Khadija ñëw itam ci seen i soxna ak seen rakk jooju nga xam ne mooy Badou jamono yooyu ki nga xam ne itam moom mooy Issa mu ngi jàppale Badou dugal ko ci li nga xam ne mooy ci école football yi pour mu jàng li nga xam ne mooy football mu koy fayal lu cher pour mu mën a jàll dem bitim réew waaye problème am mooy ay atam da koo mayul mu nekk ci école football yi ndax dafa xaw a âgé tuuti par rapport ak ay atam waaye lijjanti rek comme réew mi lépp lijjanti la te Issa moom macha allah léegi célébrité la am na kàddu noonu la lijjantee Badou ba Badou nekk ci école football yi Badou itam moom talu woon lu bëri ndax carrière am yëpp moom bëggoon na nekk footballeur professionnel mel ni ñoom Sadio Mané gaa yooyu ndeysaan. maman Khadija woy di nekk ca bitigam boobu di liggéey amul woon benn jafe-jafe donte ne xelam ak xalaatam lépp du dañ mukk ci mbokkam moomu nga xam ne mooy Lamine ak jabaram xew-xew yooyu desoon na ci seen bopp ñoom ñëpp di leen xalaatloo fu ñu toll ndeysaan noonu la ñu wéyalee woon doon dund copain boobu daaw jug mukk ca bitig ba saa su ne rek dafay jaar di xool mama di waxtaan ak moom ndax moom bëgg-bëggam mooy mu takk ko mu nekk soxnaam waaye loolu nekkul woon lu yomb noonu donte mama pare woon na après xewu Issa boobu su jàlloon dafa bëggoon moom ñu may ko waayam bi waaye jafe-jafe bi mooy li fi jot a xew ndax toujours xewu Issa bi ci guddi gi rek ci ngoon gi noonu ci la soxna si daal di ci guddi gi daanaka rek ci la soxna si daanoo malaise jabaru Lamine bi ginnaaw bi ci ëllëg sa ci guddi gi même jour bi ci la faatu bi mu jàllee bu mat weer ak lu tegal ci la Lamine faatoo yooyu yëpp dox ci diggante bi kon tey jii du nekk loo xam ne lu yomb lay doon loolu gàllankooroon na mariage boobu waaye maman nag moo ngi koy promettre ne ko yàgg incha allah sëy bi dina am waaye nañ bàyyi ba yii yëpp jàll ba ca kanam
ba xol yi ak xel yi gën a féex. ci noonu itam ki nga xam ne mooy Mor moom ma nga ca liggéeyam moom itam ca téyeram ndax moom ak ki nga xam ne mooy Lamine mi gaañu ñoom ñaar ñoo nekkoon di téyer ñoo ci nekkoon téyer waaye bokkuñu nag fu ñuy liggéey moom atelier boppam la yoroon. ki nga xam ne itam moom mooy xale ba doon jàppale maanaam Badou moom moo nekkoon doon jàppale Issa ci liggéey ba ci napp gi. Issa moom su borom dimbali na ko am na ñaari gaal dañuy napp jën côté boobu jàmbaar la ci te itam ci loolu it la yoree kër gi da ci jàpp bu baax ndax mooy taaw waaye taaw bu jàmbaare taaw bu am jom bu nangu uuf ay rakkam bu am responsabilité bu mat sëkk. waaye jabaru Issa ji moom lu Issa baax rek bonee na ko ndax bon ak woyof bopp ak infidèle maanaam ñàkk bopp ak ñàkk am gëm-gëm bu dëgër moo waral bi ko Lamine doon topp mu fekk ci Lamine ci la mu bëggoon donte ne Lamine daf koo nax ba ànd ak moom waaye mënoon na bañ nag mënoon na forcer bañ ndax lu bon moom soo ko bëggee bañ bu la neexee bañ ko bu la neexee doo ko sax jege ba koy def ndax am na ñu mu doon daanaka ba Lamine tàmbalee rek dañ koy toroxal wala ñu wax ko seen jëkkër donte ne problème yi foofu dana commencé indi jafe-jafe waaye des na ko mën a régler waaye moom dafa ñàkk bopp topp bakkanam ba fekk ci Lamine ñu koy dund ba lii yëpp am ci kon moom itam responsabilité bu mag la Lamine jël na wàllam waaye moom jàpp na ne rek yi fi jeex na ndeysaan ndax Lamine dee na jabar ji dee na kon dana leen jooyu tiitaange pas jooyu naqar waaye jooyu tiitaange rek lay jooy su jooyee ba noppi nag ba xelam dal xelam jiif nag xelam dal xolam jiif su boobaa nag mu wéyal dundam rek xam ne daal yàlla moo fi andi woon lii mu xew jeex na ba tax na bi ñu demee diir itam doon na wéyal dundam nag di wàññi jooy tuuti xelam itam di gën a dal ndax mbir mi nekk na mbóot moo xam ne ñaar ñi ko xamoon moom moo leen ñettal te ñaar ña dem nañ jiitu ji kon amul dara lu ko mën a feeñal waaye sunu borom day dafa yéeme sunu borom ak ay buur bu màgg ak ay xakim ndax bi ñu demee diir nag ki nga xam ne mooy Mama Khadija dafa tëdd benn guddi rek daal di yuuxu bi mu yuuxoo rek kër gi ñu bari tëddaguñu woon moom dafa nekkoon néegam moom Mama waaye téléphone am la sànni rek daal di yuuxu bi mu yuuxoo daw génn Issa daal di ñëw ñenn ci mbokk yi daal di ñëw ni ko waaw Mama lan la lu xew maa jàmm la Mama di lox naa leen du dara jàmm la damaa tiit rek noonu Issa ne ko Mama wax ma dëgg lan moo xew maa jàmm la noonu Issa nag jaaxle ci comportement Mama boobu ne ko danga doon nelaw da nga gént Mama ne ko déedéet géntuma sax damaa gis lu ma jaaxal mu ne ko lan nga gis lu la jaaxal noonu ki nga xam ne moom mooy Mor ak jabar ji tàmbalee ree ki nga xam ne mooy Mama Khadija ndax ñoom dañooy xam Mama ci ay caprice am ak yi ko daan dal te yooyu yëpp dañ na léegi dañu jàpp ne yooyu moo ko tàmbalee di kalaat noonu Mor daal di ne ko yow Mama bàyyi si li ngay def nii bu ñu tiital bàyyi si li ngay sa affaire yooyu nga doon def moo ñëwaat Mama neen billaay bu leen reyee dafa sérieux damaa gis lu ma tiital noonu Issa ne léegi mën ngeen dem dinaa waxtaan ak moom noonu la Mor demee jamono yooyu sax Badou moom ma nga woon ci école formation boobu mu nekkoon ci wàllu football moom daanaka fa la féete woon weekend rek la daan ñëw seen kër noonu nag la Issa dugg ak Mama ci néeg bi di waxtaan ak moom ne ko Mama wax ma lu xew ndax jamono yi ci ginnaaw woo naa SK woo ki nga xam ne mooy Mor mi ñu def réunion waxtaan suñu kër gi am na lu fi nekk lu luus loo xam ne jaaxal nañu te man mii may taaw te maa ko war a régler man nag su ma xamul pour ngeen dimbale ma mooy lu ngeen xam lu ñu war a régler da ngeen ma koy wax ñu régler ko balaa moo trop tard parce que kaaw Lamine bi gis nga fii la fi xew ñun ñëpp ñoo maasee ñàkk Lamine jabar ji tamit noonu dafa métti soo xamee dara Mama wax ma parce que yow ay mbir da la daan dikkal ay jamono ngay gént di ma wax ay affaire tey ma naan wax yu ci bari dama koy gis kon nag li ma bëgg mooy nga dimbale ma nga wax ma xam noonu Mama ne ko cette fois-ci du affaire u gént du dara yaa ngi fàttaliku téléphone kii bi nga ma fi joxoon téléphone jabaru Lamine bi nga ma fi joxoon mu ne ko waaw mu ne ko téléphone bi dama cee gis benn vidéo boo xam ne li tax sax mu ubbi téléphone bi mooy maa toog ba mu yàgg sama xel dem ci Lamine ak jabar ji ndeysaan may xalaat ñoom ñaar ni ñu nekkee woon ci kër gi sama xel dem ci ñoom ci laa ubbee sama armoire ma génne téléphone jabar ji ndax yaa ma ko dénkoon dama ko fayoon ci laa ko taal daal di dugg ci galerie yi pour xool seen ay photo ñoom ñaar ndeysaan waaye bi ma duggee ci galerie bi première vidéo bi ma jot moo ma tiital
noonu Lamine ne ko kii ne Issa ne ko looy wax nii lan moo ne ci vidéo bi moom tiital la ne ko loolu moom sama mag nga te su ma la ñaanee nga may ma mu ne ko tey moo amul lu ñuy ñaan tey lépp laa bëgg nga wax ma ko mu leer mu ne ko dama la koy ñaan ndax am na loo xam ne dafay tas famille man dinaa ko gérer bàyyi noonu rek ma gérer ko mu ne ko amoo loo mën a gérer maman yow xale nga te yaay sunu caat amoo dara loo mën a gérer say problème ñun ñoo la ko gérer ba nga génn ci kon wax ma xam Issa nag dañ kumpa lool ndax moom itam dafa bëri lu ub boppam te xamu ko noonu mu ne ko affaire bi daf la concerné de mu ne ko boobu rek laa ko war a xam bu ma concerné ma xam ko mu ne ko ma ne dama ci fekk benn vidéo boo xam ne bi ma ko ci fekkee daal sama àdduna moo tokki noonu nag la Issa gaawantu rek këf téléphone maman bi këf téléphone bi nga xam ne mooy téléphone jabaru Lamine bi ci maman ne ko li nga may expliqué ma gisal ko sama bopp moo gën ndax yow doo ma wan dara maman ne ko déet bul xool mu ne ko bàyyi rek noonu la Issa duggee ci vidéo yi galerie bi jot vidéo boobu maman doon wax Issa bi mu xoolee vidéo bi rek dafa téye gémmiñ gi daal di tiit noonu mu daal di yegg suuf waddal téléphone bi tudd yàlla daal di wax laa ilaha illallah allahu akbar fasaasa moo ngi ñàkk tooy xep ay bëtam xonq cur muy lox di pat yi tiit noonu mu daal di yegg suuf tudd yàlla moom ak maman ñoom ñaar ñëpp ñu bokk même comportement maman dar gémmiñ gi moom it mu dar gémmiñ gi noonu muy xalaata jug tëj bunt bi ndax bëggut li ñu gis muy àgg fenn balaa kenn di daw di ko gis ñu tëj seen bunt bi waaye tiit nañ lool fuñ toll mu nekk lu doy waar lool sax ku bëgg a xam nag lan moo nekk ci vidéo bi jox nañ la dig daje épisode 20 bi fii lañ yemale épisode 19 ñu jox leen dig daje épisode 20 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.